seen émission daaray xam-xam wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman suma biiman naasika ak sëñ Abdou Khadir Mbacke. aoudu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin nabiyina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. kon ñi ngi tolloon ci baabun fil islaami di buntub ñaareel bi. ci njëlbeen gi dañoo waxoon ne téere bi ñetti xam-xam yi lay jàngale nga xam ne ñooy xam-xami lislaam di xam-xamu tawxiid ak fiq ak tashawuf. xam-xamu tawxiid mooy jàngale gëm yàlla ak yi ci aju. xam-xamu fiq mooy jàngale lislaam ndigal yi ak tere yi ak atte yi. xam-xamu tashawuf mooy jàngale ixsaan sellal mooy jaamu yàlla ni ko yoon santaane te def ko te yàlla képp tax. su ko defee tawxiid moom day ñaar dafa am tawxiid boo xam ne tawxiitu biti la tawxiitu saahir moom la ñuy wax ilmul kalaam wala su la neexee nga tuddi ko riwaaya. am tawxiid boo xam ne nag moom la ñuy wax diraaya wala su la neexee nga tuddi ko maarifa muy tawxiitu biir xaqiiqa. moo tax léeg-léeg tasawuf day delluwaat ci tawxiid rek su dee tasawuf su dee bi ñuy def ci ay téere di ko jàng loolu soo ko jëfee ci ngay dem ba am ab cër ci yàlla ba xam sax loo xam ne nekkul ci ay téere. kon ñu dugg ci baabun fil islaami islaamukum seen islaam yaa ayyuha shigaaru yéen ndaw ñi li man ñeel yàlla mi nga xam ne lëxoo ñeel na ko adduniyaa adduna watul kat daaru ak googeegal zikru illaahi mooy tudd yàlla wasalaatun ak julli wa siyaamun ak koor xajjun ak aj màkka zakaatun ak asaka kullati képp ci yuraam def na ko sàkku xatman mbir mu muy aji war. dafa wax ne islaam mooy juróom yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddi arkaanul islaam te xadis ba di ko junj la ci njëkk mooy tudd yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi soo ko waxee fas ko ci sab xol loolu mooy tawxiid waaye tudd ko ci saw làmmiñ loolu mooy lislaam. nga xam ne ki ko wax tudd ko ci làmmiñam ba keroog ñuy dégg lu ko dindi ab jullit lañ koy jàppe waaye su ko fasul ci ab xolam loolu moom diggam ak yàlla la. moo tax saa yoo xam ne nit ki nee na laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi rek dañuy jàpp ne jullit la ba keroog ñuy dégg mu wax lu ko dindi wala mu jëf lu ko dindi. gannaaw laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñu di ko tuddi kalimatu shahaadatayni ñoom ñooy ponk bi nga xam ne moo jiitu ci ponki lislaam yi. julli moo ci topp nga xam ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo ci ëpp doole waaye ginnaaw laa ilaha illallah muhammadu rasulullah julli yi juróom moo ëpp doole kon ci ponki lislaam yi. la ca topp mooy koor shahru ramadan la ca topp mooy xajju baytillahi alxaram la ca topp di azaka. soo seetloo nii mu ko tuddee sax ci bayit bi toftalewu ko ci bunt yi ndax buntub aj moo mujj. kon loolu day junj xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan buniyal islaamu ala xamsin shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqaami salaati wa itaai zakaati wa xajjil bayti wa sami ramadan muttafaqun alayhi. kon islaam mooy juróom yooyu nga xam ne loolu kon tudd ko ci lislaam rek nga xam ne nit ki daal bu fekkee ne du jullit su ñëwee ne day dugg ci lislaam faaw mu matale juróomi ponk yii. am na ci yooyu moom day aju ci ak manam waaye su dee kalimata shahadati ñoom faaw moom mu wax ko bu fekkee ne mën na koo wax bu fekkee mënu koo wax mu junj ko. loolu mooy tax ñu jàpp ne bu jullit la su ko xasee ba nag wax ci aw làmmiñam kon wax googu mu koy wax ci aw làmmiñam loolu mooy lislaam waaye nee naa la woon gëm gi moom ci ak xol loolu tawxiid la. kon nii mu ko indee ci bayit wi noonu la koy toftalee kon ci bunt yi mu njëkkee kon ci zikru ilaahi faslun di ab dog la fi sikri ci tudd yàlla
walafsu laa ilaha baatub laa ilaha amul benn buur ilallahu ndar yàlla muhammadun muhammad arsalahu yónnee na ko al ilahu buur bi sala yàlla dool tedd nga alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli woolu fii jamihi sihaabihi ci mboolem ay saxaabaam xan alihi walis ay ñoñom allahu yàlla allahu mooy faa'il salla asami kay aji dégg baatub laa ilaha afdaluma moo ko daaneel afdaluma mooy ngën ji la nga xam ne nataqahu tudd na ko man ka nga xam ne yaskuru dana tudd kon nag fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na ko fa yaxsaru dana perte wa man adaama ko saxal zikrahu ak tuddam mustahdiran mbir muy aji teewlu ko ci xolam farabihun kon aji tonawu la wala yu laa xiita du taseeg kadara nëx nee na baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi maanaam soo delluwaatee ci tasul subaan mooy koo xam ne maanaam aajowoo jëm ci kenn ba lenn te ñëpp a maasa aajowoo jëm ci yow baat boobu nag lépp loo xam ne day génne ci aw làmmiñ rek moo ko gën kon képp koo xam ne da ko weddi dana perte adduna ak àllaaxira koo xam ne nag saxal na ci di ko tudd di teewlu maxnaami ci ab xolam kooku dana am payu adduna ak àllaaxira te dana tanawu dana am setuk biir ak biti